xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bougane Gueye Dany di ak personnalité politique bu kenn doon présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne waa parti bii di Pastef dañoo daal di foqati mandat wu maire bi nga xam ne moom la peuple Dakar waa bi jagleloon na kii di Barthélémy Dias si li ni mel kii di Bougane Gueye Dany ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef dañoo amal ay négociation ak ay arrangement ci suuf ñoom ak ñenn ci opposition bi te ne li ni mel moom moo sabab Abass Fall daal di nekk maire bu Dakar ndax ne en réalité parti bii di Pastef moom moo gënoon a néewle ay conseil municipal ci biir mairie ba ca Dakar donc ne buñ amalee ay élection ci biir mairie ba ca Dakar te si li ni mel ñu daal di tabb ku daal di bokk ci parti bii di Pastef ne forcément waa parti bii di Pastef amal na ay négociation ak ay arrangement moom ak ñenn ci pàcc ci opposition bi nee nag ana ñan ñoo daal di trahir Barthélémy Dias daal di trahir opposition réewu Sénégal ci suuf ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yi nga xam ne moom la Barthélémy Dias fësaloon daal di wax que ne am na ñu bokk ci opposition bi te bu bëccëgee dañuy daal di féetewoo ci opposition bi waaye bu guddee dañuy daal di féetewoo feneen ne li ni mel lu am la ndax ne am na ñoo xam ne ci opposition bi leen daal di bokk waaye ne en réalité dañoo daal di trahir kii di Barthélémy Dias ci élection yi ñu daan amal ci biir mairie ba ca Dakar ngir daal di tabb ki nga xam ne moom moo ko waroon a daal di uutu ci boppu mairie ba. kàddu yi ni mel la kii di Bougane Gueye Dany daal di yëkkati daal di koy jëmale si ne luñ daal di foqati mairie ba ca Dakar ci loxoy Barthélémy Dias mi nga xam ne moom la Dakar waaye tànnoon daal di koy tabb daal di koy def seen maire. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.